monsieur le ministre Abdou Karim Sall, di nuyu président de zone yi nga xamni ñom ñomo gungé ma ñëw fi tay, di nuyu aussi ñi and ak ministre bi ñi fekk ñep ñu dalal ñu niko suma collègue légui puy waxé équipe Abdou Karim Sall bo fay ñew ñu lay dalal da ngay xamni wa nawétan ñuy dalal way nawétan ndax ñepp ñi ci bokku ñepp ci ñun lañ bokkon ci nawétan bi tay ji ñom ñoo nekkat ci wétam kon nim ko waxé deug la bu ñu amé ñu ñuy dalal wa nawétan ñuy dalal wa dal nawétan dajé bi nak tay dama bëgg waxtan té ñu waxanté deug man lima fi indi tax ma ñew du mom limu joxé ndax mom ki niko ki waxe legui 2014 bi muy jox président zone yi ki wul dafa jël téléphone am woma directement président dama bëgg def nangam ñu échanger man ak mom munema no li nga wax lool lay def mom ci la joxe président zone yeb subvention bi bim koy defat wonama ñu waxtan bi mu amé xalat ñu ne ko non monsieur le ministre bo nga gën baxul dama bëgg nga défé ni ndax dafa naron jox ñi fété département de Pikine man ko non département zone yi ñep ben lañ bo jappé ni département Pidjine ñi fi fété ñi deug deug ñi lay am nañ ministre waye ministre balé deful cérémonie bi nu mel sama commune la bok ñoo bok ben commune bi muy joxé man may président Wadekaap ñoo bok ben commune wowuma invité wuma président zone boba dong la wo jox ko yenen zone ya ci département ba yépp dalen xol jappalé wu len té lolu taxul Macky Sall fal ministre daf leena fal pour ñuy dimbali ni dimbal gi bu amul xajj ak sen bu doon wax ni ay kuma farul kon Abdou Karim Sall duñ ko jox affaire bi du lolu dama bëgg aussi nit ñi suñuy def nañ def te yalla tax nañuy def te deggu nañuy dimbali nit ñi te bayyi naxate bi ak jema jouer celui qui joue avec le peuple jouera avec toi kenn mënu ñoo nax wax deug yalla dama bëgg Abdou Karim Sall ministre ci gouvernement bi waxuma ñi ci département ñi ci gouvernement ñi jël exemple ci ni muy défé lool moy deug Macky Sall fal le ministre jerejef waxewuma ci am luma naxari dama waxe ci am luma neex ndax mom li muy def ni bim mako waxe buñ ci dego won nit mu ne ñi dekk Pikine dong day def liko war te ku kenn du ci mën dara mais kele dekk fe dekk ak ñun war ñoo dimbali Macky Sall far ko pour muy dimbali wa kërëm da ko far pour mu dimbali ñëpp kon nak dama bëgg comme sa collègue la soko gisé ci coins day ko wax nañuy dimbali ñun ñëpp na dimbali ñëpp nañu bayyi par parlo gi nañu yaatal nañ dimbal nit ñi te yalla tax wa deug yalla loolu amul ci lumay wax di sante Abdou Karim ku wax nañ ko legi nak ñun ak Abdou Karim ci cérémonie de subvention du maire ñun suñu Abdou Karim joxul duñ ko dab de yorul suñu alal yorul lo xamni ñun ñoko mom war ñu ko jox ñun li yoré ñi nga xam ñoo yor li ñi mom ñu leen koy laaj suñu ko joxul moy collectivité territoriale moy maire yi suñu joxul sañ nañ leen la laaj mais benen auteur bu ne ci réew mi di jox mouvement nawetan da la neex dong nga diko def su la neexul won doko def kon lolu aussi ñu koy sant ko gëreum mi ngi koy def def jox na déjà ñaari zone yi ku ne gis nako ku ne 500 000 francs ta amul xajj ak sen bind nañu benn courrier nak monsieur le ministre amone ci bëgg bëgg moy ñun nawetan bi ñu ci bari dañoo melni boy ci xeyuñu wala jappuñu ci lu deugar té ku ne xamné ni fébar ak faju mo and ci dëkk bi té fébar may xawa metti ñu amone projet nak pour enroler ci les responsables nañ ci couverture maladie universelle déggo won ci ak semi bëggoon nañ wax dëgg yalla loolu nga xol noñu ci dimbalé ndax ñu mëna enroler ginaaw li dañu yor ay kër yor ay jabar yor ay dom lélé ñuy fébar ordonnance xawa ser té li président Macky Sall indi muy semi mu nekk ndimbal ndimbal loolu nak wax dëgg yalla bëggoon nañ nga dimbaluñ ci bañu jotté ci wassalam dina ngeen jëf heure bi buñ ci tollé dañ ko wara jël jokko zone yi jokko aussi ASA yi mais kenn defako ko monsieur le ministre limi def ni da koy def di dimbali te yalla tax waye du lo xamanteni obligation la ci mom lolou motax nak mu yëkëti une enveloppe de 3,4 millions ren ne da koy duggal ci nawetan bi